niw Cheikh Mouhamadul Mahi ñëw ba Thiénaba niw sunu waa kër maam Ahmad Ndak Seck ca Thiénaba yëpp tabarakallah dem nag ba Ndiassane nuyu xalifa ba muy Cheikh Al Bekkaay nuyu famille omarienne yëpp jaar ko ci Thierno Bachir nuyu nag tabarakallah waa Shurafaaw yëpp waa kër Seydina Mouhamed yëpp jaar ko ci Cheikh Naama Aydara tabarakallah nuyu nag waa kër maam Limaamul Mahdi fii ci Yoff kon bàyyiwuñu benn këru diine waaye nag rawatina sunu sëriñ sunu kilifa gu baax gi di Cheikh Serigne Abdou Samad Mbacke tabarakallahu ñu nuyu ko moom itam bu baax a baax a baax a baax a baax a baax baax ndax tey gan gi nga xam ni am nañu ko tey ji muy Cheikh Imam Khadim Ndiaye tabarakallahu moo ngi noonu tabarakallahu ngeen jàkkaarlool muy gan goo xam ne ganu lislaam la gan goo xam ne ganu diine la waaye nag inna rasula bi qadril mursili tabarakallah ndaw lu nekk day taxawaaye dayoo ka nga xamante ni moo ko yónni macha allah muy teewal fi nag jëmm ju tedd teewal fi jëmm ju riche teewal fi sunu sëtu maam Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul boobule muy kan ki nga xam ne mooy Serigne Abdou Samad Mbacke ibnu Serigne Chouaïbou Mbacke ibnu Cheikh al Khadim tabarakallahu macha allah moom la fi toogal tey jii ñu am mbégte nag ak contentement ginnaaw nag bi ñu nuyoo fadilatu Oustaz Assane Diouf nuyu ko ziar ko bu baax a baax a baax nuyu ki nga xam ne mooy Cheikh Al Hadi Niass macha allah nuyu ko moom it ci liggéeyam bu rafet bi nga xam ni mi ngi ko tàmbali boobu ba tey yàlla nañu yàlla dimbali ba ñu eggali ko ak jàmm am nañu yaakaar sax ni alxamis lañ koy eggale ak jàmm ci kàttanu yàlla tabaarakallaahu nuyu nag Cheikh Niass PDG moom it di ko ñaanal yàlla jàmm yàlla yërmandeem xéwalam ak barkeem yàlla na ko yàlla defal tabaarakallaahu ba naal bi way juram bàyyi woon mu mën koo eggale ni mu ko bëggee tabaarakallaahu ñu nuyu nag sunu naataango démb tey xam ngeen ni gisu leen ko woon muy fadilatu Oustaz Maodo Malick Ndiaye tabarakallah mi ngi ci plateau bi tey tabarakallah nuyu nag nga xam ne nag mooy fadilatu Cheikh Imam Khadim Ndiaye tey nag Ndiaye ni macha allah mi ngi noonu sunu tonton macha allah ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziyaara bu baax di am mbégte nag ak contentement ci teewaayam fii ci kër gi ci teewaayam fii ci Walfadjri xam naa rek tey heure bi moom Maodo dafa daw lu bare ñu jox Hadj Malick mu nuyonteeg yéen rek incha allah ñu ñëw ci moom mubasharatan Hadj Malick salaamaaleykum wa rahmatullah. yaa Souleymane xam naa sax comme ni nga ko waxee heure bi dem na lu bëri te kilifa gi war na jotal lu bëri si ay kàddoom wallaay ndeysaan waaye lu munul ñàkk faaw mu am wallaay ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la fay nuyoo bu baax a baax di wax ne yal na yàlla barkeel say mbir amin ñu bokk ñu ñëpp taxaw la yàlla sàmm la amin ñu bokk ñu ñëpp di nuyu nag comme ni nga ko waxee suñu gan gu tedd gi di Serigne Khadim Ndiaye sama doomu baay dama jàkkaarloo bi ma jàkkaarloo moom dama see am mbégte mu nekk aalimul allaam nag di boroom xam-xam bu mag dëkk fii si Géejawaay waaye teewal fi kan sang gor nitu yàlla muy sëñ Abdou Samad bu Serigne Souaïbou képp ku xam Serigne Souaïbou xam ko si xam-xam waaye laa xarwa mënul ñàkk ndax xaadimul xadim moom moo tax moom mi nga xam ne léppam xam-xam la woon di wax ne rek akrimul ulama fa innahu warasatul anbiya teral leen boroom xam-xam yi ndax ñoom ñoo fi doon yenente yi waaye wa man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yukrim dayfa képp koo xam ne gëm nga yàlla gëm nga bis bu mujj ba na nga teral sa gan kon seexul xadim ñu ngi lay tatagal bu baax di la wax ahlan wa sahlan wa marhaban bikum atalla umrakum fi taatillahi ma siha wal afiya wa saadata daarin jërëjëf Hadj Malick tabarakallahu comme ni nga ko waxee rek tabarakallahu mu doon lu am solo nga xam ni innama yaxsha allah min ibadihi al ulama tabarakallahu muy loo xamante ni nag lu ñëpp jàng la waaye nag rawatina li nga xam ne wax nga ko léegi te mooy akrimul ulama ay al ulama warasatul anbiya yi al ulama warasatul anbiya yi suñ ko déggee mooy borom xam-xam yi ñooy meññeent donn ñi nga xamante ni ñooy yenent yi tabarakallahu ñu am mbégte ak contentement asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh fadilatul imam bismillah tafaddal mashkur bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أستاذ Diaw maa ngi lay nuyu Oustaz Ndiaye maa ngi lay nuyu di nuyu
borom kër gi nuyu oustaz Hadi di nuyu kilifay diine yëpp jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadunil Muntaqa xafidahu llahu wa raah di nuyu Sayid Abul Baraka ibnu Cheikh Mouhamad Fadil Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Cheikh Mouhamad Fadil nuyu jabootu sëñ Fadilu gépp nuyu nag xaasatan ki nga xam ne mooy Sëriñ Abdou Samad ibnu Cheikh Chouaïbou nga xam ne ci turam lan ñëwee fii ndax liggéey bu am solo bi nga xam ne moom lay taxawee jamono bu nekk waaye nag tey ràññiku ci ràññiku gu am solo Sëriñ Abdou Samad gëstu xam-xam wane aw yoon rawatina Cheikhul Khadim ak i jaar-jaaram ak dundiinam ngir lan ndaw ñi soxla giñ ko soxla ba lenn ci mag ñi sax soxla nañ ko lool ci taxawaay boobu nag la amee initiative boo xam ne cëram la li ñuy defal sëriñ bi ci ay bis ndax fu mas a julli rek bis la te fu ne julli na fa xew-xew bu mas a am rek bis la kon su amee bis boo xam ne mooy bi gën a rëy ci bis yi wala bokk na ci yi gën a rëy bokk muy bis bi nga xam ne moo jur bis yëpp muy bis bi mu taxawee ilaan yëkkati yoonu murit xamle googu mu wax xamle yoonu murit mooy lan mu tàmbali ko bis boobee dafa dëppook tey muy 20 fan ak juróom-ñaar ci weeru koor amoon ca Mbàkke Kajoor xam naa danañ ci ñëw ci gën a yaatal kon bis boobu moom la sëriñ Abdou Samad yàlla defal ko tawfiiqu mu di ko woote ay at yu bari yu yàgg ci anam yoo xam ne anam gu ñëw rek gën a rafet gën a yaatu waaye bu ren bi nag mu egg ci yaatu goo xam ne tabaarakallaahu ku jotiwul Tuubaa it fu ne mënees na ko faa def ndax bis bu mën a doon rek bisub tey bee tax kon oustaz loolu mooy muqaddima bi ci sababu ñëw gi ñëw ngir waxtaane bis boobu mooy lan ak ya ca topp ak lan la jur ba ci suñ jonni tey nag léegi yan résultat la def waaw tabarakallahu macha allah mbokk yi kon ñun ñëpp ñoo ko ànd déggandoo ko noonu ci ki nga xam ne mooy fadilatul imam Khadim Ndiaye ci explication bayaan bu am solo bi nga xam ni def na ko ci leeral waxtaan wi nga xam ne ñu ngi koy fas yéene def yaakaar naa ni ko tudd Serigne Abdou Samad da ngay tudd Serigne Chouaïbou nga xam ni wax naa ni li mu bind ci réew mi li mu bind ci xam-xam li mu bind ci ay téere kenn xamul lu mu toll rawatina yoo xamante ni day yee nit ñi orienté ni moo xam ci chariatul islam la moo xam ci fànn bu mu mën a doon di doomu Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasul kon tey waxtaan wi dina yaatu incha allahu taala mu mel rek tey fadilatul imam bu ñu nee Serigne Abdou Samad tudd way juróom dañuy jàpp ni l'islam la ñu tudd fii ci Sénégal dañuy jàpp ni xam-xam la ñuy tudd moom nag yoon woo xam ni kenn du laajte yoon wi muy tariqatul muridiya nga xam ni ki nga xam ni mu assis bi di sunu maam Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasul nga xam ni moo sos yoon bi tabaarakallaahu liggéeyam am fu mu tàmbalee waaye nag doom yi ba ci sët yi fa séenee mottali liggéey boobu tabaarakallaahu loolu nag am benn pàcc boo xam ni sëñ Abdou Samad ci mbaaxam sëñ Abdou Samad ci yaatalam sëñ Abdou Samad ci dégg jamonoom sëñ Abdou Samad ci xam ni mbir am na fu muy tàmbalee waaye dañu koy eggale loolu tey bidaayatan bu ñu ciy tàmbali ak yow ci nuqtatul ëwal lan nga ñuy wax góor gi. jërëjëf oustaz laaj nga laaj bu am solo mooy bidaayatu daawa li Cheikh al Xadim radiyallahu anhu
bidaayatu ilaani al tariqa al muridiya sëriñ bi kañ la woote yaakaar naa taarif kan mooy Cheikhul Xadim du ko jar rawatina bu waxtu gënee xat mën nañoo wax rek ne ñaari way juróom yu baax ya sëriñ Mouhamad Anta Sali ñu naan ko sëriñ Momar Anta Sali ak soxna Mariama Bousso ñu koy wax soxna Jaara Bousso loolu ñëpp xam nañ ko sëriñ boobu nag mi ngi ganee jamono Mbàkke Bawal waaye ci gàttal gu gàtt bi nga xamee ne nijaayam sëriñ Bousso be taxawu na ko waaye ci teewaayu way juram way juram nag muy sëriñ Momar Anta Sali yoroon jàngukaay boo xam ne kenn nattablewut ne mën nañ wax ne université la ndax xam-xam yi nga xam ne soxla nañ ko rawatina ci sharia lépp dafa nekkoon sëriñ bi mi ngi gane jamono 1852 waaye diggante boobu ba ni mu amee Cheikh Ahmadou Bamba Cheikh Xaadimu Ahmadou Rasuul Xadim radiyallahu anhu mi ngi gane jamono 1852 mu ngoog ci Mbàkke Bawol Mbàkke Bawol waaye daara jooju nga xam ne moom la way juram yore woon nag mu nekk fa génnu ko ba am na ñeen fukki at ak ñett wala ñeen fukki at ak ñaar diggante boobu lépp lim jàng foofa la ko jànge macha allah jàng ci mokkal alquran bind ay kaamil bindal ko way juram bindal ko nijaayam sëriñ Busoobe jàng xam-xam fiq jàng arabiya jàng lépp loo xam ne aju na ci ginnaaw ba nag mu dem bay taalif nga xam ne ci daara ji mu nekk day taalif ay téere ba taalif na sax téere boo xam ne way juram da ko doon jàngale faf nga xam ne moom moo taalif téere bi way juram bàyyi téere ba nga xam ne li ñuy wax umul barahin nga xam ne tawxiid lay jàngale sëñ bi taalif ci téere tudde ko mawaahibul qudus ñu mujj mawaahibul qudus bi la ñuy jàngale ndax gën a leeram ci beneen ba nga xam ne mooy aslu ba loolu tegtal la ci maanaam xam-xam bu baree bari dëgg la waaye bi mu demee ba ci kanam nag mu tàmbali ndax moom ay mbiram dafa teel a yéeme mu tàmbali nag di xeeñtu yoonu gaayu baax yi yoonu gaayu baax yi mooy lan waxuñu ay boroom xam-xam yi jàng fiq jàng leneen waaye ñi nga xam ne dañoo jaamu yàlla jihaadu nafs def tarbiya ba egg ci seen boroom subhaanahu wa taala li ñuy wax wusul ñu am ko gaa yooyu moom la sëriñ bi bëgg a doon ñoom bëgg a egg fañ egg ñooñu yéem ko lool mundu sigarihi mu tàmbali nag di ca góorgóorlu ba ni nga xamee ne way juram sëriñ Momar Anta Sali génn àddina kon diggante boobu mën nañ wax ne ala janaaxi sura naaw nañ fi lu baree ndax foofu kese mën naa jël émission bi dëgg la ndax biir njàng ma ak daara ji ak ñam fa nekkaloon ak nam doon jëfe ak nam doon dunde ci wàllu xam-xam ci wàllu gépp loolu ngir ñu jàll ndax am na fu ñu jëm ginnaaw bi nag di sëriñ Momar Anta Sali génne àddina radiallahu anhu sëriñ bi moom itam yore daara ji di jàngale ma nga xam ne moo fa nekkoon ci way juram jàngaleem alquran jàngaleem xam-xam ba yàgg nag bis bii ñuy wax tey muy 20 fan ak juróom-ñaar ci weeru ramadan mu dundal laylatul qadr ba bët set mu dem ba yor mu daal di ubbi daal di jàkkaarloog mbooloo mi di waxtaan ak ñoom mbooloo moo xam ne ñëpp dañ fee ñëw ngir jàng xam-xam mu daal di leen ne dama leen di bëgg a xamal tey ne képp koo xam ne njàngum xam-xam kese moo la fi indi kon man ngaa yewiku ndax fi ñu mën a jànge xam-xam bari na waaye koo xam ne li ma bëgg nga bëgg nag moom man ngaa toog lam bëgg dees na ci ñëw te mooy egg ci sa boroom ndax foofu bay na xilaale yi ni ñu entre parenthèse nit ki su fekkente ne dafa ñëw rek di jàng ci yow da nga koy xamal rek bu ko neexee jëfe bu ko neexee bàyyi waaye su fekkee dalaa jox boppam nag
da nga koy sañ a def loo sañ koo dindiloo te itam da nga koy mën a teg ci yoon woo xam ne dangaa bëgg mu mel ni yow loolu mën nañoo jàpp ne ci falsafa boobu mooy tax koo xam ne jàng kese moo la fi indi moo tax sallallahu alayhi wa sallam ci kii yu bëree bëri moo ko wax ne rabbi ashaabaka bil himma wala turabbihim bi dars léeg-léeg sax ñi ciy dolli bi darsi faqat waaye ca ña njëkk a wax moom ci liñ doon jàng ci téere yu njëkk ya ci minanul baaxil qadim Cheikh Mouhamadul Bachir ba ci irwaa nadim ba ci yeneen téere yi moo ko taalif mu macha ngoog allah yooyu muy téere bu am solo moom bu tam ama- minanul baaxil qadim macha allah bu am solo am solo sax bu yaatal lu bëree bëri mu ngoog Cheikh Mouhamadul Bachir ndeysaan yàlla na rabbi yokk leeram. ashaabaka bil himmati wala turabbihim bi dars surtout xëy na faqat ji ñi nga xam ne dañuy def attaque di wane ne sëñ bi daa bàyyi woon jàngale daa tas daara ja moo tax ñuy indi ne loolu waaye jërul indi faqat ndax wax ji ci boppam dafa dugalaale faqat ji wala sax lu ko gën a yaatu kon wala turabbihim bi dërsi bul yam ci jàngale kese huwa alladi baatha fi lummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin kon jàngale nit ki bu koy def yii ñu wax yëpp nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam mu mat mi yooyu la boole woon koo xam ne nag da nga caa jël benn juz man nga koo jël waaye ku mat nag nga xam ne da ngaa nekk waaris kaamil li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kon abaad muy yooyu yëpp maanaam mënoo cee bàyyi benn moo tax sëriñ bi wax leen loolu bi mu ko waxee nag mu mel ni asamaan dafa bëpp ci seen kaw ndax loolu musuñ koo dégg fu baree bari itam yaakaar nañ ne ñi ko mas a dégg bu fekkee am na it musuñoo gis ku ne mas na koo dégg wala ñu jàng ko mooy kàddu googu mu wax bi mu ko waxee nag mbooloo mi def ñaari xaaj ñenn ñi ku ci nekk pare na pour ñibbi waaye koo mën a convaincre ci ñi fi nekk it pour yóbbaale ko ndax njàngum kese moom comme fi bàyyi woon mën ngaa dem waaye am li ma bëgg ku ko bëgg mën ngaa toog ñoom loolu bu bëgg moom jàpp nañ ne mënta gën a rëy xam-xam ndekete ñoom xam-xamu kese la leen di bañal waaye dañoo bëgg xam-xam bu ànd ak lim bëgg moom dirasatu taalimiye bi moom la teg nele moom la teg nele moom la teg nele moom waaw fas yéene nag parce que dama question boo xam ne dafa dugg ci sa biir kàddu mu ngoog ben ñëwal defal bayaan bi ba pare léegi bi mu waxee loolu ñenn ñi itam ñoom dañoo toog te ñi toog ñoo gën a néew ñu toog ñoo gën a néew ñenn cela veut dire que ni ñi dem ñoo ëpp ñi nga xamante ni ñoo toog ñu toog bi nga xamee ne loolu am na nag mu daal di wéyal aw doxinam ak ñoom waaye wax nañ ne ñi nga xam ne ñoo njëkk a jaayante lu mat fukki nit sëriñ Adama Gueye moo ca jiitu Adama Gueye ndeysaan waaye bi nga xamee ne jaayante nañu moom ba noppi nga xam ne sëriñ bi daa jaayante ak yonent bi ba noppi alayhi salaatu wasalaam ubaayi'u al yawma rasul al mustafa fi xidmatin wa asalullah al wafa daaniki mu bàyyi ak yonent bi jamono bu ne da koy beesal fu mu toll rek da koy yeesal moo tax jaayante des koy yeesal jamono bu nekk léegi nag ñu tàmbali di dox waaye ñi nga xam ne nii ñoo demoon ku fa amoonub xarit rek ginnaaw bi xamal la na la boo yeexee ñëw da nga ko réccu ñi demoon ñu baree bari dañoo daal di wëññi ko dellusiwaat loolu noonu lañ demee bañ egg ci ñeen fukki góor yi nga xam ne ki leen mottali ñeen fukk mooy Cheikh Ibrahima Fall d'accord nga xam ne fekk na fa fanweeri góor ak juróom-ñeent mu mottali leen ñeen fukk tudd nga Cheikh Adama Gueye mi nga xam ni moo ñu ko def mubaaya jaayante ak sunu maam Cheikh Ahmad Bamba xaadimu rasul tabaarakallaahu fësal taalibeem ci ñi nga xam ni wax nga ko parce que dafa wax ni Maodo ñi toog ñoo gën a néew ñu dem waaye ñi nga xam ne jotoon nañoo dem mujj nañu ci ndimbalu suñu borom ñu dellu siwaat dafa am nag question boo xam ne dafay daal di taxaw benn bi ku ne xam na ni bu ñu waxee Cheikh Ahmad Bamba di nga tudd cheikhu taalimiya ci moom bu ñu waxee suñu maam Cheikh Ahmad Bamba di nga tudd cheikhu tarqiya ci moom bu ñu maam waxee Cheikh Ahmad Bamba di nga tudd cheikhu tarbiya léegi nag dindi na carrément li nga xamante ni mooy dirasatu taalimiya bi ma la doon wax sànq nga xam ni fi mu toll nii nee na leen képp koo xamante ni lan moo la tax a jóg mooy jàng si alquran jàng si laxdari jàng si asmaa yu mboolem téere majalis yi mu doon jàngale nee na leen léegi nag li xew mooy ma am naa yoon wi ma jëm yoon woowu defe naa yoonu tasawuf la wala déet loo ñuy tontu ci loolu jërëjëf al ustaaz al fadil loolu mooy dëgg-dëgg nag mbir mi mooy yoonu tasawuf day yoon woo xam ne yoon wu jafe la ndax
sallallahu alayhi wa sallama bi nga xamee ne ànd na ak saxaaba yi biñ jógee ci jihaad ju ca Badar daf leen a waxoon ne wàññiku ngeen jóge ci jihaad ju ndaw ji jëm ci jihaad ju mag ji ñëpp jaaxle ci jihaad joo xam ne ay xeej ak i jaasi ak yeneen ak yeneen moo ca nekk ak deret yuy tuur ak ñuy faatu bu fekkee loolu mooy jihaad ju ndaw ji kon ju mag ji nu muy mel mu xamal leen ne jihaadu nafs mooy xeex ak sa bakkan ndax bakkan ku mënta xeex ak moom leneen loo xeexal da lay gañe bu fekkee dañ lay tere ne la dañ lay teg fi barab doo lekk doo naan wala ñu lay mosal tuuti te fekk ne yow tàmmaloon nga sa bopp mar tàmmaloon sa bopp xiif xam nga ne yow kon yar gi nga yar sa bakkan tax na ba kenn mënu laa teg lu ëpp li nga doon teg sa bakkan naka noonu ci xeetu yi ngay toggool ci ay jaamu yàlla yépp ba egg ci benn mustawa bi ngay egg kon jihaadu nafs boobu muy ñuy wax ci biiram la tasawuf nekk moo tax bi nga xamee ne radiallahu anhu wax na wax jooju ba ñenn ñi insiraaf ñenn ñi toog dañ lay andil lii wane ne te ñenn ñi naan faqat ñenn ñi di ko ci bàyyi lii wane ne moom bàyyiwul jàngale waaye dafa soppi aw jàngaleen loolu sax dem na ba indi ay shaayaat ginnaaw bi sax loolu it boo gisee gaañu tontu yi bari ak leeral yi mooy bu fekk ay attaque day am te ki lay attaqué maanaam xamut li muy wax maanaam xamut yoway kan te nanguwut a ñëw ba xam la kon loolu dana waral léeg-léeg ngay tontu yooyu sax de léeg-léeg mu yeexal saw doxin ndax léeg-léeg du ko woon jar réeral la mu ngoog sëriñ bi nga xamee ne woote bi mooy iman islam ihsaan rek la waaye ci façon boo xam ne ci méthode boppam nag moo tax mu wax ne ida btadal muridu bi tawxiidi kon xam nga ne moom ñi jaayante mi ngi leen di jàngal tawxiid ñu xam ne yàlla rek mooy yàlla dëgg la ak la ca aju lépp ci xeeti tawxiid mu ne bu noppee wal fiqhi wa tasawufil majidi am nga tawxiid yow murid bi am nga fiq tawxiid wéetal nga yàlla fiq bi mooy xam nga nu ñuy jaamoo yàlla tasawuf bi mooy sa jikko rafet na ba nga xam ne nii ihsaan am nga ko kon ñett yooyu bu jeexee mu ne nag ci wàllu manhajiya bi ñuy wax nag waxuñu méthode bii bi gën a kawe la ñuy wax manhaj bi gën a kawe mooy xam nga ne am na ay manahij lu mel ni chia ngi fi sunna ngi fi qadariya ngi fi jabariya ngi fi yeneen a ngi fi bari nañu kon madhabu ahli sunna itam sëriñ bi ci la nekk mu ne kon muntahijan kon foog mu leer ni moom mazhabu ahlu sunnati wal jamaa waaw kon ñuy wax foofu nag dafa am lu am solo lu fi nga génn daa am solo kon ni ñëpp bàyyi xel ni sunu magu réew yi ñu am ñoom seen ñëpp mazhabu ahlu sunna moo leen tax ngoog foofu la ñuy topp foofu la ñuy suivre continuer góor gi kon muntahijan madhaba ahli sunna ma al jamaati surtout mi ngi indi jawaabu ida bi charte ya boobu su fekkente ne murid bi def na loolu nee na kon najaamin fitna man mucc na ci fitna fitna ji muy wax nag waxut fitna yi xeex waxut fitna yi kii mooy fitna ji mën a yóbbu nit ci mu dem safara fitna ji mën a yóbbu nit ci àddinaam naqari fitna jooju boo jàngee fiq jàng tawxiid jàng tasawuf ba noppi jaare ko ci manhaji ahlu sunnati wal jamaa mu ne murid bi ànd ak man su ko defee maanaam léegi mucc na ci fitna jërëjëf imaam Khadim tabaarakallaahu kon murid bi ànd ak man Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasul mucc na ci fitna Maodo ñu am taxaw seetlu nag bu baax a baax a baax yaakaar naa ni déglu nga imaam Khadim ci iftitaax bu am solo bi nga xam ne def na ko ci leeral ndax wuutu kilifa gu mel ni sëñ Abdou Samad ci mbaaxam ak yaatalam ak li nga xam ni dëgmal na ko tey jii mu doon loo xam ne lu symbolique lay doon yaakaar naa ni dégg nga fi mu waxee te mooy fi may duggee ak yow mooy dégg nga li mu wax ni suñ maam Ahmad Bamba dem na ba tollu période boo xam ne nee na gars yi nag léegi képp koo xamante ni daara rek moo la tax a jug yeewi naa la léegi fi mu toll nii maa ngi am beneen méthode mooy manhaj bi nga xam ni moom lay expliquer nii di ko leer ni méthode boobu ci laa bëgg a demee te méthode boobu moo jur yoonu tasawuf bi nga xam ni sunu maam Cheikh Ahmad Bamba song na ko beneen bi ci am solo te nga xam ni wax na ko léegi mooy dund madhabu ahlu sunna wal jamaat
loolu itam nekkaat beneen dimension boo xamante ni dimension bu extraordinaire la dimension la boo xamante ni am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem Maodo léegi kon da ngay gis ni ñaar a fi des mooy ku ne xam ne cheikhu taalim moo am cheikhu tarqiya moo am tarbiya bi am léegi puus na taalimiya bi léegi li fi nekk kon Maodo ñaar moo di des tarbiya bi ak tarqiya bi lan nga ñuy wax ci loolu. waaw Cheikh Souleymane li ma siy wax rek moom mooy si Ahmadou Bamba léppam jàngale la. moo daan wax fa kullu man bi ilmihi xad baxila fa innahu xabla al mamaati yubtala moom ku ko xool walla nga jàngat ay mbiram di nga xam ne boroom xam-xam piir la waaye dafa am leneen loo xam ne muy tolluwaay yàlla defoon ko si nag xaasa ak jagleel xam nga tey bu waxee xaaban maqaami an siwa baaxil xadiimi wa inna ni abdun xadimun laa yarim kon nga xam ne xam ko yombul ak gaayam yu baax yooyu góor gi tudd léegi muy ñoom Cheikh Adama Guèye wallaay ndeysaan ñoom Cheikh Marouba Guèye ñoom maam Cheikh Ibrahima Fall wallaay ndeysaan sëñ Mbacke Bousso Abdourahmane Lo macha allah cheikh yu mag yooyu tabarakallah mag yooyu nga xam ne sëñ Daam Abdourahmane Lo sëñ Daam Abdourahmane Lo borom daaru Assane Ndiaye billaay sëñ Daaru Assane Ndiaye sëñ Daaru Assane Ndiaye dem nañ ba Touba ndeysaan def naa émission wallaay ba foofu ci ñoom macha allah góor gu bari xam-xam moom tam nga xam ne nga xam ne gars yi dañ daan toog ba mu yàgg ñu dem si maam Cheikhul Khadim ne ko ñun de dañoo bëgg a laaj lan moo tax maam Cheikh Ibrahima Fall ñu njëkk ko sa kër gi mu jiituñu fi ñu njëkk ko sa kër gi mu jiituñu mu ne dem leen ngeen laaj ko ko moom dañ daan def lu ñu wax si maam Cheikh Ibrahima Fall mu ne dem leen ngeen laaj ko ndeysaan ñu ñëw ne ko Lamp Fall Baabul Muridiin dañoo bëggoon am luñ la laaj ñàkkewul la teggin waaye dafa am luñ bëggoon a xam moom mooy dañoo bëggoon a xam li tax ñu jiitu la si ñu njëkk la si kër maam Seexul Xadim bi nga jiituñu waaw mu ne yéen kañ ngeen jébbalu si moom ñu ne ko keroog bi muy jugee Mbàkke Kajoor di ñëw dëkk bi Mbàkke Bawol jëm Mbàkke Kajoor waaw keroog la ñu jébbalu si moom mu ne leen li ngeen di wax dafa gàtt di diggante Mbàkke Bawol ak Mbàkke Kajoor dama bëgg ngeen wax kañ ngeen jébbalu si moom si baatin ñu ne ko ñun de ba ñuy jébbalu si moom ñu ngi si suñ biiru yaay mu ne jébbalu gu teel de weesuwul nga jébbalu si sa biiru yaay waaye man dama leen a bëgg a xamal ba may jébbalu ndey ak baay amagul kon nga xam ne yàlla moo ko boole ma bëgg a ñëw foofu noonu nga xam ne moom leneen la moom Cheikh Ahmadou Bamba soo xoolee si ñi ko yàlla boole woon mu ñëwaat na jihaadi yantahi wa bayi rabiha wala ya siwaa kullu kalbi nabiha xam nga yaa ngi ko doon wax wala siwaaya kullu bi nabiha moom mooy nee na man de sama jihaad gi ma doon defal naa ko suñu boroom sama commerce bi ma doon def am naa si sama bénéfice mi ngi nii si sama poos li si des nag nit ñiy wax man gisuma loolu ndax mooy xaar ba jaan dem ngay dooti wati moom xoolul loolu mu nekkoon koo xam ne ku yàlla may la ndax maa la ko fi wax keroog ne dafa am ku mës a ñëw ne ko sëñ bi dama ragal ñett mu ne ko képp ku ragal ñett da ngay def ñett mu ne ko man de dama ragal wéetaay mu ne ko fexeel ba ànd ak yàlla ku ànd ak yàlla doo wéet mu ne ko dama ragal ñàkk mu ne ko fexeel ba loo am bokk koog nit ñi ku koy def doo ñàkk mu ne ko dama ragal safara mu ne ko fexeel ba saxoo jaamu yàlla mu ne bu ëllëgee nag ma daanelee foofu man Seexul Xadim bu ma yàlla laajee c'est Ahmadou nan nga defagoon ak sama jaam ñi démb si kaw suuf dinaa ko wax ne bindoon naa bàyyi fa waxoon naa ñu dégg jëfoon naa ñu gis
moo tax sëñ Suwaybu bi nga wax ma ne la sànq laa garwa sëñ Abdou Samad bu sëñ Suwaybu ndax ku leen xam-xam ne ay nitu xam-xam la ay nitu sunna lañ nag baax a baax ku am seetlu ku xam seen kii doxalin loolu daal la ñu amoon lu ñu wax comme sang bi dafa war a continuer waaw. macha allah tey dafa indi waxtaan wu riche. wu am solo. tey loo xamante ni nit ñi war nañ cee bàyyi xel. maanaam tey moom imaam Xaadim dafa wax ni bi ñu defee guddig laylatul qadri ba ci ëllëg si. weeru koor 20 fan ak juróom-ñaar ci bisu tey jii ñu ne. nga xam ne tey am nañu 20 fan ak juróom-ñaar jamono yi ñu toog di wax. moom ci la wax ni ci la góor gi nag dëgmal nag feeñal lii nga xamante ni mooy yoonu murit muy tarixatul muridiyya léegi nag sànq am na foo tudd góor gi te xam naa ni passage la boo xam ni foog nga indil ñu ci ay bayaan yu leer mooy i'laan bi nga doon wax leeralal ñu parce que sànq wax nga ni rab asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi gis nga foofu beneen beneen baatu himma diggante himma nag te wala turabbihim bi darsi te ci himma googu ci la tarbiya ne ci himma googu ci la tarqiya ne góor gi foofu soñ ciy leeral ak ni mu xeexee ak nafsu amaaratun bi suu i nga xam ne lu suñu maam Cheikh Ahmadou Bamba lépp lu ko dal nafsu amaaratun bi suu i la jàkkaar lool doon xeex ak moom ak lii ma la laaj nii ci diggante taalibe yi ak njaboot gi lan nga ñu ci indil. jërëjëf oustaz sëriñ bi mi ngi leeral ne dëgg-dëggi ki nga xam ne ni mooy dëgg-dëggi ab sëriñ boo xam ne nii dafa nekk aarif billaahi dafa xam yàlla du am ci taalibeem lam bëgg lu dul ne taalibe ba daa bàyyi ak tànn bëggul bañul bàyyee boppam sëriñ bi parce que su boobaa loolu moo lay jox himma mooy yitte ju kawe mooy jaamu yàlla julli juróom yi xeeti yii ni nga xam ne ñëpp a ko war a def loolu kese nga bañ cee yam nga jéem a am himma mooy yitte ju kawe egg ci sa boroom bokk ca cër yi mi ngi mel ni ab armée tey ji corps boobu boo demee da nga gis xëy na da nga gis ab gendarme man nga gis ab colonel man nga gis ab lieutenant man nga gis ab commandant man lu ne mën nga koo gis waaye am na nag ñoo xam ne ni dañuy tànn rek nekk benn gendarme nii waaye am na ko daa am fu mu bëgg a egg ñoom ñëpp ay militaire lañ waaye nag am na ay grade ku nekk nag yitte ji nga am pour egg fa nga war a egg loolu mooy nga am yitte ji ci misaal d'accord benn bi ci dolli ko waat mooy ngërëmul sëriñ boobu ak xusuusiyaat yi nga xam ne borom bi jagleel na ko bu fekkente ne taalibe bi joxewul boppam am na fu muy waxee ne ni nga xamee ne ab néew bàyyee boppam ki koy sang nga xam ne du ne nañ raxas fii du ne nañ wëlbati fii day bàyyi boppam rek noonu ndax tëlu ko lépp mu bàyyi ñu defal ko defar googu mooy nga bàyyi ixtiyaar nga bàyyee ko sa bopp kon loolu mi ngi jikk ci li ñuy wax ak taatul malaayika ni malaayika yi bàyyee seen bopp laa yaasuuna allaaha maa amarahum wa yafaluuna maa yumaruun laa yasbiquunahu bil qawli ba tey wa hum bi amrihi yaamaluun mooy duñ jiitu seen boroom ci làmbatu di def dara dañ koy bàyyee seen bopp topp ko noonu nag fi lañ jëlee maanaam ni murit bi di toppe sëriñ bi mooy da koy bàyyee boppam di ko déglu bu waxee mu dégg te du def luñ koy tere macha allah sëriñ baa ngi waxal boppam ne bi muy taarif bi muy définir lan mooy iraada lan mooy murit lan mooy murit mu ne xaddul définir na ko kon waaw définir na ko ñoom exactement lan mooy murit al iraadatu mooy lan mu ne xaddul iraadati bi qawli saada bu ñuy taxdiid mooy bu ñuy taarif lan mooy iraada waaye nag ci waxi sufiyanke ya nit yàlla yu mag ya nan lañ ko définir mooy tarkul muridi ma alayhi al aada est-ce que mooy li nga xam ne ay aada la nga xam ne nit ñi dañ koo tàmm di ko def lépp luy aada da nga koy bàyyi
nee na summa rujuuhu ilal mu'taadi dellu si goo xam ne murit ba da koo dellu si waat ca la nga xam ne tàmmoon na ko nag qabla wusulihi te fekk éggagul amul wusul nee na kalirti daal di moog murtat daani ki ñooyam. est-ce que. moog murtat daani ki ñooyam ñu ne ko lu tax mu ne isil muridu ndax murit bi dëgg-dëgg murit laa yuridu abada ci dundam du bëgg gayra rida rahmaani xaytu qasada yëngoom dalam toogam jógam defam bàyyam lépp lu muy def ngërëmul boromam lay wut kon himma mooy maanaam yow ngërëmul sa borom dafa am solo trop. waaw wa ridwaanu minallaahi akbar yow ngërëmul sa borom moom ngay wut waaye kon moo tax mu ne gayra rida rahmaani xaytu qasada mu ne nag imtathilul amra maa tasaaruci wajtanibu nahya bila tanaazuci mu ne bi ngeen xamee nag bila tanaazu bi ngeen xamee ndigal li ngeen xam ne lii lañ leen wax nee na ngeen ko jóg jëfe waaye nag maa tasaaruci mooy na ngeen ci njëkkante wa saaricu ila magfirati min rabbi riwaayati Xafs saaricu ila magfirati min rabbikum mooy ngeen musaaraa daw dàqe jëm ci loolu nga xam ne moo diw yiw waaye nee na ngeen wattandiko nag liñ leen tere waaye bilaa munazaa mooy bu leen di xëccoo kon murit tanaazu moom baaxul murit du xëccoo du xëccoo ci kàddu kon murit du xëccoo ci kàddu boo bëggee wax maanaam du xëccoo ci lépp damay lim waaw kay damay lim ci yan ak yan la murit du xëccoo du xëccoo ci dara mooy du xëccoo ci kàddu buñ la yaree sax booy wax ak nit bu yëkkatee booy bëgg a yëkkati mu yëkkati nga yëg ne moom it da ngay bàyyi doo ko interrompre mu wax ba nga xam ne noppi na nga jël doo ko interrompre macha allah waaw bu fekkente ne itam la loo bëgg la nit bëgg ko da nga koy jaar ci yoon waaye bu ca xëccoo desee yow da nga koy mën a muñ sëriñ bu mag bi radiallahu anhu am na benn xissa bu am solo bu ñuy nettali koo xam ne dafa amoon tool bu mu séqoon ak kenn ñuy werante aw dig bi fii la yem ak fii la yem est-ce que mu ne dafa dugg sama tool bi demee ba nga xam ne coow li metti na lool nee na kooku bi mu ñëwee ci sëñ bi laaj ko mu ne dafa jël sama suuf sëriñ bi ne ko bàyyee ko est-ce que moom mu jàpp ne wërta bàyyee suuf si kenn mu dem nag xëy na di yéeg a ko wàcc moo xam ci fu mu koy jaar ba jot yëfam lim ne moo ko moom bi mu deltee ci sëriñ bi ne ko suuf sama doon xëccoo de jot naa ci mu ne ko mu ne ko ndax mbaa jëlaale nga asamaan sa ko tiim wallaay ndeysaan daal ne ko ñoo bokk borom de ñoo bokk borom wallaay ndeysaan kon bilaa tanaazu'i naka noonu ci lépp rek tënkut ne lii la ñuy xëccoo lee dee su ci xëccoo ab murit du xëccoo dara dëgg la kon benn ngi noonu mu ne walaazimu alladi lakum yuxtaaru min rabbikum taatikumul asraar nee na taqoolee nag li nga xam ne moom lañ leen tànnal mu jóge ci seen borom su ngeen bëggee xam asraar mu ngeen am asraar mooy ngeen am ay secret dem ba yu baree bari ngeen di ko xam seen digganteeg seen borom seet leer nee na bu ngeen bëggee loolu bu leen tànnal seen bopp na ngeen bàyyi ñu tànnal leen la jóge fa seen borom waaye nag lu jóge fi seen borom kon ñu baree bari ci nit ñi ba tey jàpp nañ ne maanaam murid amul aw wird lii nii am na ñoo xam ne boo demoon tey di leen nasloo kurus dañ laa la nasub murid nga ne ko waaw luy nasub murid mas naa koo def di naslu mu ñëw ñu ne ma ne ko nasal ma mu ne nasul la ma ne ko nasub murid mu ne waa xam naa ko ma ne ko noo koy defee mu ne fii fanweer ak ñett fii fanweer ak ñett digg bi fanweer ak ñeent ma ne ko déedéet boobu ñëpp a ko bokk waaw kon ñu baree bari am na sax benn murid wala ñu bari ci murid yoo xam ne xamuñ ne murid dafa am aw wird Cheikhul Khadim dafa am wird dafa jar a leeral nu mu tuddati muy Cheikhul Khadim Ndiaye tey macha allah émission bi ku ne xam ne ni posé wu na dal na ndax xeetu xam-xam bi nga xamante ni mi ngi génn te déglu samu bokku tax foofu déglu la laaj Cheikhul Khadim Imam Khadim Ndiaye lan mooy wérdu murid ci man mi koy déglu te bëgg koo xam soo ma doon wax lan nga may wax wirdu murid ba tey Sëriñ Tuubaa ci ramadaani yaatam
maanaam nim amee jagle ci weeru koor lu baree bari ci dundam ci weeru koor la ko réalisé yu bari yu ko dikkal ci biir weeru koor la ko dikkal moo tax weer wi di weeram wirdu murid woowu mi ngi ko jot ci weeru koor waaye ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar comme tey encore yoon wi mi ngi ko sos ci bisu ñaar fukki fan ak juróom-ñaar waaye bi mu sos yoon wi tam moom Cheikhul Khadim ba tey wirdu itam mi ngi ko sos ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor waaw góor yaa ngi nettal lu am solo maanaam foofu nekkut ne ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar yi mu sos woote yoonu murid ci la am wirdu wi non comprendre na woote na yoonu murid ca Mbàkke Kajoor nit ñi wuy si ko ña fa nekk fa ñeneen ñëw booba mi ngi yoroon wirdu Qaadiriya woo xam ne mi ngi ko jële ci waajuram Sëriñ Momar Anta Sali est-ce que waaye jële ko ci nijaayam Sëriñ Mbusoo bi jox na ko am na benn itam keneen itam ko joxoon benn shérif benn naar gànnaar Ahmadul Muxtaar Sinqiiti bu ma ci juuma dinaa ci del siwaat kon yoroon na wirdu Qaadiriya ginnaaw bi yor na wirdu Tijaaniya ak wirdu Chazaliya waaye dem na ci xayba albahriya mooy dem na ñu jële ko Ndar mu jaar Ndakaaru ñu yóbbu ko Gabon ba mu dellu si mu dem Gànnaar bi mu demee Gànnaar ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor ci la ko sallallahu alayhi wa sallam feeñu jahran yaqazatan laa manaaman jox ko wird wi nga xam ne mooy wirdul maaxuus d'accord kon diggante bi mu wootee al maaxuusu min allahi bi waasitati rasulihi d'accord moo tax ñu ne al maaxuus mu ngo lu jar a leeral ngoog waaw al maaxuus min allahi bi waasitati rasulillahi kon bi muy jot wirdu woowu ak diggante bi mu wootee yoon wi ak bi mu jotee wirdu wi xam nga ne at yu bëree bëri la juróom-ñetti at yi tegal na ëpp na ko sax di dem ëpp na ko lu bëree bëri kon wirdu wi mooy nii nga xam ne noonu laa la koy tuddale tey ñu xam wér léegi nag ñu ngi jëm ci beneen point dañ koo jox ndigal sallallahu alayhi wa sallam da koo jox ndigal waaw muy wirdu wi di ko digal njabootam murit yu góor yi ak yu jigéen yi ndegam ñenn ñu góor ñi ñoo ko dul jëfe xam naa rawatina ñenn jigéen yi waaye ñu bàyyi xel ne wirdu almaxuus góor ak jigéen ñëpp la ko sëriñ bi digal waaw ci condition yi naka la ñuy wér de ci nga jëm nii ci lañ jëm ok loolu 1321 ci benn gàdd mooy quartier gàdd mooy quartier olof gàdd waaw ak gàdd mooy fu ay naar dëkk xay wala ñu ne ab koñ sàngam ci 1321 ci benn quartier bu ñuy wax Sarsara ca Mauritanie la yonent bi feeñoo Sayxul Xadim radiallahu anhu mu jox ko wird wi nga xam ne mooy wirdul maaxuus ngir mu jëfandikoo ko waaye jox ko itam ak njabootam est-ce que wird baa ngi tàmbalee aoudu billahi min ashaytani arrajim wa inni u'iiduha bika wa dhurriyataha min ashaytani arrajim rabbi aoudu bika min hamazati shayatin wa aoudu bika rabbi an yahdurun kon loolu benn ngoog benn faqara ngoog mu daal di ñëw ne loolu benn yoon nga koy wax aoudu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaqa ñetti yoon nga koy wax 3 fois bismillahi arrahmani irrahim nga wax ko benn yoon daal de bismillahi alladi la yadur ma asmihi shay'un fi l ardi wala fi samai wa huwa samiul alim nga wax ko ñetti yoon bismillahi ma sha allah la yasuqu alxayra illa allah bismillahi ma sha allah la yasrifu su'a illa allah bismillahi ma sha allah wa ma bikum min ni'matin min allah fa min allah bismillahi ma sha allah la quwwata illa billah nga wax ko ñetti yoon baat yooyu boo ko xoolee da ngay xam ne bala ñoo jàll maanaam loolu rek boo ko faqara boobu boo ko xoolee tënk naa da nga naan léegi gone yi nga xam ne ñu ngay topp nit wutiw tur fee xamoo fu mu teg tur bi mu la jox yaa ngi dem internet yaa ngay génne maanaam lii boo ko jëlee jëfandikoo ko ci sellal boo defee tuuti da nga xam ne yow am na loo yor mën na laa yóbbu fu ne mu ngoog mu daal di ciy teg bismillahi di shaan tawxid baa ngoog bismillahi di shaan azimil burhan shadidi sultaan
macha allahu kaan audu billahi min asheytaan est-ce que moom itam nga def ko ñetti yoon tabarkallah jàng ayatul kursi moom itam benn yoon jàng laqad jaakum benn yoon wa ufawidu amriya ilallah inna allaha basirun bil ibad nga def ko ñetti yoon lépp ci werdu wi la lépp ci wirdu wi la ok xasbi allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim nga def ko 70 juróom-ñaar fukki yoon astaghfirullah al azim alladi la ilaha illa huwa al hayy al qayyum nga def ko moom itam juróom-ñaar fukki yoon la ilaha illa allah muhammadun rasulullah alayhi bi alihi wa sahbihi salatullahi tabaraka wa taala wa salaamullah nga def ko moom itam 50 marra mooy est-ce que juróom fukki yoon yoon salatul fatiha allahumma salli ala sayidina muhammadin al fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al haqq bil haqq wal hadi ila siratika al mustaqim wa ala alihi haqq qadrihi wa miqdari al azim nga def ko téeméeri yoon d'accord la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahul mulku lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir nga def ko fukki yoon nga wax ne allahumma salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana muhammadin annabi al ummi wa ala alihi wa sahbihi salatan wa salaman wa barakatan tahabu li biha sa'adatan la shaqawata ba'daha wa akbara ridan minka la sukhta ba'dahu abadan nga wax ko moom itam benn yoon lii lépp mi ngi ci biir werdu wi lépp wirdu yaa macha allah nga teg ca yaa karimu yaa jamilu yaa wadudu yaa rabbal alamina yaa badiu yaa wahabu yaa latifu yaa karimu yaa nafiu yaa akramu yaa rabbal alamina yaa ahdu yaa latifu yaa baaqi yaa latifu yaa akramu yaa daimu yaa xaaliqa dunia wal axirati wa malika dunia wal axirati wa ma fihima wa bashir alladina amanu wa amilu salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al anharu kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qablu wa utu bihi mutashabiha wa lahum fiha azwajun mutahharatun wa hum fiha khalidun macha allah moom itam nga wax ko benn yoon est-ce que daal dina subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin loolu mooy wirdu murid tabaarakallah léegi nag maquz sëriñ bi nag da caa boole loo xam ne li tax may indi lii dama bëgg a wane ne bi mu waxee ne ku bëgg li nu bëgg na ñëw ànd ak ñun léegi loolu lan lay tegtale moom lan la leen bu leen bàyyi loolee wala bu leen nee bàyyi leen bu dee lee képp la dem leen lim ci bëgg a boole ndax jar na koom déet moo tax ñu wan leen sunniyaam sëriñ bi fi mu tege ci sunna waaye itam yoonu gaayu baax yooyu itam lii ñu leen ci wax koo xam ne dangaa bëgg a egg ci sa borom faaw da nga topp ci koo xam ne dafa egg mu wax la loolu benn bi ci des mooy sëriñ bi wirdu woowu da cee boole ay charte yoo xam ne boo yoree wirdam bi da nga ko def déglu sart yi nee na doo bàyyi mukk yow mi yore wird bi doo bàyyi jàng alxuraan bis bu set sañoo xëy ba ngoon jot jàngoo alxuraan est-ce que charte yi waaw yaa ngi nee na adim tilawatan min al kitaabi walaw thalathatan min al ahzaabi est-ce que li dal kitaabi la wax adim tilawatan li dal kitaabi walaw thalathatan min al ahzaabi la gën a néew ci li ngay war a jàng mooy na mat ñetti xisib ah kon jàng alxuraan doo ko bàyyi julli ci mbooloo itam nee na doo ko bàyyi toujours ci mbooloo nga war a julli ko war a defee waaw macha allah jàng wird wi itam nga di ko def ginnaaw boo sëlmalee suba ak ginnaaw boo sëlmalee tàkkusaan ci nga def wird wi heure yi nga koy def boo sëlmalee suba ak tàkkusaan maanaam boo jullee suba fajar ba pare waaw def wird wi waaw boo jullee tàkkusaan nga def wird wi def wird wi waaw kon ñaari waxtu yooyu la am ci bis bi ñaari waxtu yooyu la am mu ne nag dafa bokk ci charte yi da nga jéem a xamlu ji li war mu kàllaf da ngay dem jàngi ko kon soo bàyyee yooyee rek yaa ngi tudd wird bi waaye sëñ bi lim la sant defoo ko dëgg la nee na li la war ci wàllu aqaid maanaam tawxiid li war sa digg ak sa boroom nga xam ne sa boroom fan lañ ko war a teg bu ñuy wax tawxiid xam nga boo xamee ne yàllaay yàlla benn yàlla la jurut kenn juru ko kenn du ko bokkaale boo noppee am na malaayika yi ndax luñ bokk ak yàlla ay jaamam lañ boo noppee am na ay yonent luñ doon ci moom ay ndaw lañ yonent yi luñ andi ay téere lañ andi buñ faatoo dañuy dekki wala duñ dekki da nga gëm ne da nga dekki da nga gëm ne safara am na da nga gëm ne naare jannatu am na gëm nga ne itam siraat am na kon loolu nga xamee moo mënta ñàkk ci tawxiid nee na boo yoree wird wit nee na te mukallaf war koo xam na nga dem xam lu ji ko ba ca des mooy na nga xam itam nu ñuy laabe attey laab attey julli attey koor attey nu ñuy natte azaka te itam nga saxoo nag tuub goo xam ne foo toll sa xol di lux ci di tuubal sa borom nga di ko yëg bàyyi itam bàkkaar yi nga xam ne yu mag la alkabair yooyu da nga koy bàyyi yi nga xam ne nag
lemam la yoo xam ne ni nit ki mën na koo def sax te du yëg ne def na ko loola moo waral tuub ya waaye yu mag yi moom maam laal ko moom mooy àddina bu tukki la bu fekkente ne yow yaa ngi kii ba ca des mu jeexale ko wala ñaar yi mu jeexale wa mulazamatu ahli taa nee na toujours na ngay xool ñi am comportement bu baax nga xam ne dañuy jaamu yàlla tege ci yoon nee na bul ànd ak ñu dul ñooñu na nga takkoog ñooñu macha allah nee na nag wa tawakkulu ala llaahi wal iltijaau ilayhi nee na na nga jël yàlla nga def ko muy sa lépp nga jàpp ne koo wéeru ku dul yàlla da ngeen di ànd daanu nga sóobu nag ci sa boroom bil kulliyati nag dara du des doo jox yàlla lii bàyyi leen lépp nga koy jox macha allah kon tabarakallah loolu mooy li nga xam ne mooy charte yi ànd ak wirdu Cheikhul Khadim jërëjëf Imam Khadim Ndiaye tabarakallah Maodo yaakaar naa ni tey émission bi riis na trop parce que leeral na loo xamante ni yaakaar naa ni ñu bari xamuñu ko woon rawatina wirdu wi nga xam ne wirdul maqud la tabarakallah mu leeral ci lu bëree bëri da nga gis ni Maodo wirdu wi wirdu sell la u jaar yoon woo xamante ni itam temps la laaj toog sellal ko def ko xaalisatan mu doon loo xamante ne nag macha allah tey li ci imaam Khadim leeral bari na am na solo te ñu xam ko kon nañ am na loo xam ne problème bi mooy fësal gi xam naa loolu beneen jotaay bu amaatee dinañ ci ñëw fësal gi ba nit ñi gën koo xam gën a comprendre wérdu wi parce que ñaani ci nekk yëpp dafa aar àdduna waxuma Sénégal mais àdduna la aar tabarakallah Maodo ci tënk parce que yaa ngi dégg ñi ngi ñuy def si ni heure bi jot na lan nga ci ban jàngat nga ci am li may ñaan rek mooy ñu gën koo jàngal mbokki taalibe waaw comme mënuñoo gudda temps bi waaw fas heure bi kay xoj nañu carrément moom rek di waxaat ne kontaan nañ ci moom ndax l'essentiel bi moo doon mu jotal li nga xam ne moom la war a jotal di nuyuwaat Serigne Abdou Samad bu Serigne Souaïbou waaye di delloo njukkalaat sëñ Khadim muy al imam tabaarkalla si géejawaay di ko wax yàlla na yàlla gën a guddal fanam yàlla na yàlla yokkee waaye di nuyu soxna Binta Ndiaye madame Guèye ak di ko nuyu bu baax a baax di nuyu soxna Mbayang Sarr ñu nekk hôpital Nabi Souker dañu baax di sonn si jaami yàlla jërëjëf Maodo macha allah ñu ngi leen nuyu bu wér a wér tabarakallah Imam Khadim mel na ni heure bi xoj nañu carrément waaye tabarakallah noonu la ñu nuyoo nag ajaratu Ndey Sarr di rakk ci soxna Ndey si Malick nekk ba France soxna Ndey si ñu ngi lay nuyu di la ziar baax di am mbégte ak contentement tabaraka sëñ Khadim xam naa ni tàggatoo bi 2 secondes lay doon parce que fi ñu toll nii heure bi xoj nañu complètement li ñu mayoon sax dañu mujj bàyyi dolliwaat ñu léegi nag ñoom soxla nañ seen temps fi ñu toll nii tabarakalla tàggatoo bi rek lay doon lan lay doon waaw tàggatoo bi mooy maanaam loolu nga xam ne woote woon na ko lépp fi mu mujj mooy boo xoolee tey yoonu murid mooy lan fi mu toll boo demee jàkka yi wallaay ñaata jàkka ñaari junniy jàkka am na Touba wallaay macha bu dee ay juma 160 juma ma nga fa wallaay ndeysaan bu dee ci jàng daare alquran yi lu jege ñaari junniy daare alquran ma nga fa macha allah boo demee ci li nga xam ne mooy mu ngi noonu tabaarakallaahu comme waxtu bi moom waxtu boo ñu xoj rek waaye yooyu ñëwul ci benn tabaarakallaahu bu dee ci wàllu xam-xam gi maanaam li ñuy bind ci risalatu doctorat li ñuy taalif ci téere amul yaakaar naa benn dëkk boo xam ne genn wàllu li ñuy bind Tuubaa ci ay téere maanaam am na fa tabaarakallaahu ak li fa nekk ci ay jawaami ak ay masajid est-ce que bu dee ci wàllu social moom yii ñu tudd man ngaa xam ne fu mu nekk social moom xam nga ne dafa dund kon sëriñ bi ba muy door taalibe yeeg yëf yi rëjëx ji ñu jàpp ne ñee seen yaram neexut tubaab beeg ceddo yeeg yëf yi waaye tey wane na ne maanaam sëriñ bi fi mu tegoon tànkam ndekete foofu la kon nag ñu jéem a góorgóorlu te sàmm loolu te dox ci xam naa waxtu wi moo xat moo tax tabarakallah jërëjëf macha allah mu ngi noonu mbokk yi tey ñoo ko déggandoo tey ñu am gan gu màgg macha allah muy Serigne Khadim Ndiaye gis ngeen tey li mu nettali moo tax tey ñu bàyyi ko ak temps bi lépp macha allah mu leeral ñu parce que li mu doon leeral am na solo goo xamante ni tabarakallah man dinaa ci jariñu keneen dina ci jariñu mu mel ni tam Maodo ñu ngi am mbégte ak contentement bu baax a baax